kon ginnaaw dogalub àtte bi fële ca Cour suprême te mooy ki nga xam ne moo di Ali Siré Ba daal dinay kase ak ñi mu àndaloon ci audience bi ñu kase kon dogalub àttekat bii di Sabassy Faye ñu war koo nag yóbbaat àttewaat ko loolu nag lañ bëgg a waxtaan ak ba tey Serigne Moustapha Diop moo ñu ci ay leer Serigne Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ñu bëree bay nag ñu bëree bay dañoo mënta daal dégg waaw am na ñoo xam daal am nañu jaaxle ci dogal bi nan la demee dëgg-dëgg ndax li nga waxoon ne moo mën a am ndax daamal da ngaa waxoon ne bu fekkee daa kase day dugg ci fond ci fee c'est vrai. waaw waaye moom daamal daa kase ba noppi nag renvoyé ko ci tribunal bu Dakar. waaw loolu moo yéeme ci mbir yi moo jaaxal ñëpp it nag. wax dëgg yàlla. te di jamais vu aussi ndax mbir mi ñu ngi en matière administrative. ci domaine électoral nga xam ne wàllum àtte la nga xam ne dañuy sóoraale délai rigueur yi. dañ naan nangam bii kër Ousmane Sonko la nga tax a jóg yëpp mooy. dañ ko génne ci liste mu war a dem ci ay élection. loolu kon moo ko yitteel kon délai rigueur lañ koy sàmm. li ñu xamoon rawatina ñun en matière administrative. juge bi bu gisee ni atte bi nga xam ne moom la Sabassy Faye atte baaxul li ñu xamoon mooy da koy kase ba noppi atte ko. ni juge bi ni mu attee baaxul. ñoom ñu juge ko joxe seen verdict ak lu mën a joxe. ñu jàpp ci loolu. loolu lañ xam. rawatina matière administrative ñu nekkul matière pénale. ngay dem di renvoyer waat ci ab tribunal. tribunal boobu jël ak temps naan day enrôlé waat ak dossier bu ko attee attewaat ko ñooñu bu ñu paree defaat pourvoi ñëwaat ci yow. mais loolu dilatoire la. nga xam ne léegi maam tey jii bu fekkee dafa demaat tribunal bu tribunal joxee verdict même bu àndeek bu joxee dëgg Ousmane Sonko day demaat appel doonu ñu ak Cour suprême. mais bien du demaat appel mais day demaat pourvoi bu leen neexee ñu demaat pourvoi parce que li juge bi wax mooy dafa kase ba noppi renvoyé au tribunal de Dakar. léegi ñoom ñooñu war a àtte moom dañ leen jox ab délai mais wala heure bu leen neexee rek. amul benn délai ñii lii c'est la première fois amul benn délai bu ñu leen jox bu leen neexee teg ko foofu ba déwén. loolu day na amul benn délai bu ñu leen jox. kon daal sëñ bi ak mbokk Ousmane Sonko ci élection yi moom mi ngi nga takk suuf. non amul takk suuf kay parce que wax dëgg yàlla nu muy bokk te dana moom moo lay jaaxal parce que. bu fekkoon dañoo appliqué woon décision Sabassy Faye. mais boobu état dafa taxawoon du ko appliqué. bi mu ñëwee fële juge yi kase leen décision bu Sabassy Faye loolu boobu nekkatul dara. day mel ne kon dara amatul. commencé na à zéro. ñii bu leen neexee dañ jël seen temps. dilatoire bi la état bëgg parce que juge bi moo waroon a jël courage am wax dëgg yàlla juge bi ñoo waroon jël seen courage à 2 mai. mais léegi li xewoon ci dafa mel dafa am kenn ci juge yi ku jug ku bàyyi ku gedd ku mel na daal dafa baal génn daal. waaw c'est vrai Aïssatou Diallo Ba. waaw c'est vrai siège wu bi mu dikkee dafa génn dem. pourquoi génn gi dem lu ko waral maanaam. mën naa ñàkk loolu li koy waral mën naa ñàkk d'accord ci décision bi nga xam ne moom lañ jël te moom bugg koo fekke. ok maanaam ñàkk d'accord ci décision bi bëgg koo fekke moo tax mu jóg dem. waaw mën naa ñàkk d'accord ci. mën naa buñ ko mettre en minorité. moom buñ ko buñ voté ñu mettre ko en minorité moom. mënu ci dara léegi nag mën na ne man kër li gis naa ne c'est manifestement illégal. du ma fi toog di ko fekkee damay jug dem. ok bu ko defee ñoom dañ koy mentionné bi ñuy délibéré kat cour bi am na ku ci manqué mais loolu du dara. ku ci yàq dara mais daal ci leer daal ci liñ mën a tënk ci wax gi daal mooy kon mbir mi moom fi ne gën naa compliqué pour que Ousmane Sonko nekk candidat il faut ñu xaaraat tribunal bi jàpp suur atte bu attee ñu demaat cassation foofu fa lay mën a leeral daal. non caaxaan lii te daamal ne est-ce que li des ci pour ñu déposer parrainage yi bari na. bariwul le 10 wala le 11 décembre. dañ koy déposer. pourtant man déggoon moo ñu wax ay le 21. non loolu kooku bu met bi dee moo ko ndox dafa juum loolu amul. le 10 le 11 la. waaw loolu
le 10 le 11 11 décembre la. ah pourtant maanaam loolu xamal ni loolu même loolu bu fekkoon loolu bu agent fekkoon secrétaire d'État loolu la wax daa mel ne de. non loolu da doon manipulé bu nekkee CEDEAO loolu maître Bitèye moo ko wax mais loolu amul. mais agent waxoon na ko mais moom Yoro Moussa Diallo digg naa mel wax lu mel noonu. loolu amul moom moo xam ne avocat yi ñoom dañuy manipuler mais affaire bi des na. non moom loolu ñu doon wax ñoom mais loolu kon xam na ne amul code électoral bokkul loolu dafa limité durée yi nga xam moom la ñu déposé parrainage yi wax durée yi nga xam ne moom la ñu war a déposé. mais nag xam nga nag waxtu bi mu waroon tàmbali parrainage dañ ko xam nga tàmbali nu ko ca. waaw dañ koo tàmbali seen liin waaye gis nga bi ñu defee loolu. wàññi boobu. amul dara amul lenn lu mu yokk parce que nga xam ne code électoral bi dafa wax durée bi nga conseil constitutionnel temps bi mu war a jël. maanaam conseil constitutionnel lu mu yéex. le 10 janvier normalement war naa génne wala gën gaa yéex. war naa génne liste bi nga xam ne ñoom la validé. final ñu war dem élection. kon délai boobu dañ koy soraale. dañoo war a càmbar parrainage yi bu ñu càmbari parrainage ñu doog a dem ci yeneen yi. leer na léegi ñu jeexale ci yow yaa ngi ko waxoon léegi sax mais noo jàngatee dogal bi yow. waaw man daal wax dëgg yàlla dama gis ni juge yi jëluñu seen responsabilité xëy na. dama yàlla baal mais li muy nuru mooy wax nañ leen en tout cas yéen débrouiller leen même bu fekkee amuñu argument droit fexe leen ba li état bëgg moom na am mooy Ousmane Sonko nekk candidat même yéen bu ngeen jëlul décision ferme na ñun acte nañ jox rek état bi dëgg aussi mooy couper leen le pouvoir à deux fexe leen daal ñun état bi li soxla moom Ousmane Sonko du nekk candidat def leen dilatoire loolu laa gis man dama yàlla baal. ay kilifa lañ mais wax dëgg dilatoire la nuru daal parce que juge suprême. waaw loolu la avocat yi wax aussi avocat yi moom nañu lii moom dilatoire la. léegi dañuy wax bu ñu sukkandikoo seede kër dool def ni dañu nekk di def ay pexe ngir bëgg ba délai bi ñu war a lijjanti parrainage yi mat ba lépp mat. nee na sax à la fin mën nañ koo jox ndam. à la fin nee na mën nañ koo jox ndam waaye bu ñu koy jox ndam day fekk lépp weesu. waaw bien sûr loolu la sax dëgg-dëgg xëy na ñun duñ ko mën a waxee noonu. mais liy wax dëgg bi mooy. juge yi ñoom xam nañu droit lii la wax. duñ jël comme ni ko avocat général bu waxee duñ jëkk xàppati mooy droit manifeste. mais comme droit dafa yaatu mën nañoo wut porte de sortie. juge bi boo gisee président bi bu ñuy wax discours bi fexe na ba wut porte de sortie boo xam ne kenn xamul lu mu doon nee na. xaw ma sama si fay bi mi ne li mu wax ni. waaw moom kay ci côté d'une part jox na àttekat boobu dëgg muy sawa si fay am na fu mu ko joxee dëgg ci li ñu xam gis ko am na foo xam ne nag daal ci li mu def daal loolu daal ci la joggi daal ba nekkoon mbir mi dañ koy àtte. waaw mais loolu kay loola jërul kase di même bu fekkoon gis na jar na kase ko na ko kase mais bu ko kasee na wax. àtte bi lii laa dogal. loolu la ñu xam mais di ko renvoyé waat mel na ku nekk ci dossier pénal mbaa ku nekk ci leneen te nekk dossier civil mu dossier administratif lu civil administratif la nekk nga nekk ci domaine électoral temps de délai réduit nga xam ni kii moom mais actuellement kon dossier bi kon day dellu kon ci parquet bu Dakar voilà. non bien sûr parquet bu Dakar bu leen neexee jël Abdou Karim Diop bu ko neexee jël ko teg ko foofu am bàyyi ba déwén ma àtte ko amul dara amul problème. leer na si Moustapha leer na amul benn problème. jaajëf kon auditeurs yi leen fa yéen a ko déggandoo noonu kon daal ci gàttal mooy Ousmane Sonko ak bokkoom ci élection yi bu ñu sukkandikoo ci lii nga xam ne moom la ñu wax moom fi ñu ne nii kon gën naa tax suuf ndax fi ñu ne nii kon dossier bi. tribunal bu Dakar ñooy jàppaat bis pour àtte ko te bu ñu ko àtte itam mën naa bañ a définitif il faut mu jaaraat ci ñëwaat ci cour suprême mën naa mu fekkente ne ñaari wàll yi kenn d'accordut